asalaamaaleykum mbokk yi di ñaanal njiitu réew mi jàmm ak salaam di ko sant bu baax a baax a baax waaye it di sant di jara bootal mbërgu Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ñu joxoñ président Diomaye waaye moom it moo wommat projet bi ba indi ko ñu gàllankoor ko mu jébbal ko président Diomaye mu tooge toogaay bu rafet bi yépp mu ànd koog moom waaye di gërëm it Mabouba Diagne ya ngeen ne liñ doon wax question d'actualité ji weesu ministre agriculture am na lu mu fa waxoon ne mbay mi ren da ngeen gis lu ngeen masta gis jëmmal na ko. xam ngeen ne engrais bi nga xamoon ne ñu ngi doon wax ay 22000 saak bu ñu la daan jaayee ay 22000 17000 daaw bi nga xamee ne nawet boobu sax du suñu nawet fexe woon nañ ba def ko mu doon 7000 francs ak 6000 loolu yëpp li mu lay wan mooy ñële dañ daan muucu deretu askan wi deretu baykat yi waaye loolu ñu defoon ay 7000 saak bi ren dañ ko indi wàcce ko ba 200 dërëm loolu di li am solo waaye li nga xam ne mooy plateforme bi nga xam ne moom la ñu teg mën ngaa wax sax CPS yi la nga xam ne loolu ministre des finances moo ko def ministre des microfinance moo ko taxawal loolu mën nga ko wax waaye mën ngaa ñëwaat rek ci li nga xam ne tey mooy li ministère agriculture taxawal muy PCA moom la ñuy wax programme coopératif agricole maanaam dañ ko wër fu nekk ndar képp ko kon ngay xam ne état bii de Sénégal la bëgg a defar waaye ñëw tàmbalee ko ci fi ñu war a tàmbalee ndax dañoo wax fii ci suñu kii bu njëkk bi bonne gouvernance lañu wax ci fii bu ngeen gisee xam naa bu ma indi woon bële sax mooy gën a leer ndax moo gën a weex ci ngeen gisee loolu voilà mi ngi nii bonne gouvernance engagement africain waaye teg ci capital humain et équité sociale ñetteel ba ñu wax la aménagement développement durable loolu da nga koy daal di gisaat ci li nga xam ne mooy suñu agenda doo ko ñëwaat wax la économie compétitive bala nga ne naam ne fa tàmbalee fi ñu war a tàmbalee ndax guy gi la ñu teg te wolof a ngi wax lu guy rëy rëy gifay ndeyam gif mooy xooxu buy boo maccee buy bi ba pare xoox ba mooy gif ngay jëmbat mu jox la guy gi kon baykat bi da nga koy jàppe ne ci développement mbay mi mooy gif gi guy gi nag bu taxawee am nay wànqaas waaye guy am na lu ñuy wax nguy mooy laalo ja xob ya waaye guy am na mbot botaan ñenn ñi naan ko mborotaan muy tóotóor yi dañ koy lekk waaye guy am na xànc waaye guy am na wuyu mooy ëmb mooy këmb ka lii ëmb buy moom la ñuy màcc maanaam bu weexee lu weex loolu ngay màcc moom mooy guy bu seetee nag di gif tax wolof naan lu guf guy rëy rëy gifay ndeyam kon da ngay gis ne suñu njiit yi dañoo tàmbale ci gif wi gif woowu nag dama leen ni wax xam naa danaa leen illustrer benn vidéo boo xam ne démb dama dem jàkkaarloo ki jiite ANIDA directeur bi ñu waxtaan donte directeur bi ci tubaab la wax ki ci des naataangoom da ñu wax ko ci wolof waaye man nag wolof yi laa gën a taamu waaye dinañ leen dugalal lépp muy lu am solo loolu nag damaa bëgg ngeen xam ne lu am solo la gis nga lii la ñuy wax dispositif éclaté dañuy def lu mat ñeenti dëkk yi benn bi di Taïf nekk ci département Mbacké benn bi Taïba Niassène nekk ca Nioro ba ca des di Ñaaxeen ak Mbayeen nekk ci département Tivaouane ndax li ñuy wax dispositif éclaté mo 200 hectares lañ bëggoon a jël def ko ci waaye réew mi gis nga ni mu bindoo moo tax dañoo dem foo xam ne tey dañuy def 9 kii yoo xam ne ferme yoo xam ne de 9 ferme de 20 hectares lañ bëgg a tas ci réew mi yëpp lañu tas ci gox yi ma lay wax 9 ferme de 20 hectares ci ñeenti gox yi may wax waaye jëlaat benn hectare boo xam ne 20 hectares boo benn 20 hectares boo xam ne xale yi lañ ko jagleel ñiy jóge ci formation bi doog a jóge formation defal leen fa ñu mën a
buñ bëggee waxtaan maanaam li ñuy wax jongeel mbay mi maanaam rendre l'agriculture sexy xam naa damay ñëw rek bàyyi leen ngeen déglu ko ndax ni ma ko bëgg a waxee moom ni mu ko waxee loo xam-xam ma dem ba gën laa xam boppam yeneeni jamono danañ ñëw toppal leen maanaam fi ne ni mbay mi moom danañ ci taq